café Touba Gaydel nekk café goo xam ne café gu mucc ayib la macha allah am na 1 gramme am na 500 grammes am na 250 grammes. boo xamante ne rek café Touba Gaydel yitteel na la da ngay woote si numéro yooyu nga xam ne moo nekk si suuf écran bi da nga mën a am café gu mucc ayib waaye café gu set lool café gu silvisé café goo xamante ne boo ko naanee cawarte rek ngay yëg café goo xam ne bopp bi métti sax bu la daay loon boo ko naanee tàggoog moom bismillah. alhamdulillah café Touba Gaydel uhibbuka. seen émission gàncax gi ak Serigne Mbacke Lo lépp lu leen lënt ci gàncax rek fii ngeen koy amee ak Baye Cheikh Lo Bichri. kon nag émission baa ngi noonu ci Bichri Ngabou TV Ngabou Xam Xam TV abonné leen. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet Bichri Ngabou TV mbokki internet Ngabou Xam-Xam TV ginnaaw bi leen nuyoo siyaar leen di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko saaku si yéen mbokk yi seen émission bi nga xam ne mooy émission gàncax gi ànd seeg Serigne Mbacke Lo xasida tey nag xam naa émission bi da leen xaw a jaaxal bu baax ndax toogaay weeg jàppindi waaye li ko waral leen dong la mooy nekk si tool yi di liggéey gerte nekk lu am solo nekk loo xam ne lu mucc ayib la waaye Serigne Mbacke Lo am si xam-xam yoo xam ne bëgg na koo baaxee mbokki internet di ñi xam ne buñ ko yàggalee mën naa cat dugg si wala leneen di si xew ndax lu baax kenn du ko yàggal moo tax ñu ne kon ni nekkee si tool di liggéey nii rek nan gaaw def si moo partage ko mbokki internet man see jariñ ñoo leen sant bu baax a baax si topp gi nga xam ne yéen ñu koy topp waaye suivre gi yéen ñi nga xam ne yéen sem commentaire di partager vidéo yi mbokki di si jariñu ñoo ngi leen si sant bu baax a baax a baax te di leen si gërëm amuñ seen fay wax dëgg yàlla ndax lépp yéen la noonu lañ koy sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy suivre Ngabou Xam-Xam TV tamit ñu ngi leen sant bu baax di surtout Serigne Mbacke Lo bi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax kon mbokki dañuy commencé li nga xam ne liggéey bi Serigne Mbacke Lo dañ lay bàyyi nga nuyoo rek nga indi ñu li nga xamante ne mooy gerte ay njariñam waaye gerte lan mooy ay secret waaye rawatina Sénégal gi ñu nekk ñu bëri dañ koy bay waaye xamul lan mooy valeur gerte dëgg-dëgg nga tojal ñu si loolu bu baax Sénégal gi nga xam ne ñoo ngi ko fi bay kon Serigne Mbacke da lay bàyyi nga nuyoo la ñu daal di ñëw si li nga xam ne mooy jotaay bi maa ngi lay nuyu te di la siyaar te di la dalal ak jàmm. auzu billahi min ashaytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokki Bichri Ngabou TV ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi kilifa gi yow sëñ Baye Cheikh yow mi nga xam ne yow yaay kilifa barab ba di siyaara it sa technicien Serigne Fallou Seye ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi safoo kër gi di siyaara it sa waajur sunu waajur sax laay wax sëñ Fallou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di leen dokkeel fas yéene desuwaat ak yéen ci seen émission gàncax gi fas yéene ñëw ak yéen nag tey ci njariñul gerte mu doon lu ama am solo loo xam ne bëriwaana njariñu ci suñu borom dëxëñ te nit ñi war koo mën a jariñoo sëñ Baye Cheikh. macha allah Serigne Mbacke Lo ñu ngi lay delluwaat siyaar bu baax a baax a baax mbokki internet yi di leen jaajëfalaat bu baax tey nag suñu micro bi xaw naa xorom waaye émission bi moo ñu bett rek waaye nii la ko suñu borom nammee Serigne Mbacke Lo kon ñu ñëw si li nga xam ne moo waral jotaay bi mooy seen émission gàncax gi tey nag ñu bëgg a waxtaan si li nga xam ne mooy gerte ak ay njariñam ak lan mooy gerte Serigne Mbacke Lo bu ñu bëggee xam maanaam doomi gerte lan mooy ay njariñam ak lan la si nit ki mën a jariñoo bu baax a baax moom doomi gerte lan nga ñu si mën a indil. waa jërëjëf sëñ Baye Cheikh xam naa sax njëkk may ñëw ci laaj boobu dina am solo bu ñuy wax gerte rawatina fu mel ne Sénégal ñu ci yëngu dina am solo ñu xaw a dem tuuti ci cosaan ndax boo xoolee ci année yu njëkk yi année 40 yi dama naan année lu ko jiitu sax muy jamono colonial bi lu jiitu ñu am indépendance kon ne xam na ne tubaab bi biñ séddoo Afrique dañ koo def ay parti xaajaan yooyu nag ñu ko def fenn fu ci ne dafa am luñ ko jagleeloon ngir mu doon am mbayam boo demee fu mel ne Côte d'Ivoire nga xam ne cacao bi muy café fu dem ne Guinée nga gis wàllu wëtteen beeg yu mel noonu fu mel ne Sénégal dañ koo jagleeloon gerte fu mel ne côté Mauritanie bi fa lañ kii yoon tàndarma yeeg yu mel noonu nga xam ne loolu lépp aw njiwu la Sénégal nag dafa bokk ci jiw yi ñu ko jagleeloon muy jiwu gerte ak sëb ak dugub ndaxte bu dee jamonoy maam yi ñoom dugub rek lañ xamoon ci lañ dem ba indil ñu nag gerte nga xam ne gerte mën naa ne français yi ak arabe yi nga xam ne dañ daan commerce ñoo ko fi indi ginnaaw bi ñu ko fi indee nag jamono boobu ñu koy bay di ko yóbbu ci usines yi mooy fu mel ne Sonacos nga gis ne ak usine fu mel ne fii nga xam ne mooy Saloum ci Kaolack
xam ne yooyu yëpp ay njariñ la yuñ doon def di ko def ci gerte gi sunu maam yi daan ci jariñu mboolem njariñu yaatoo yaatu di ci defar ay saaboog yooyu yëpp sëñ Baye Cheikh kon yaakaar naa laaj boobu nga laaj buñ ci gënee xóot danañ ci gën a leeral lu bëree bëri ci jëmmi gerte gi gerte xott gi ak gerte kemb gi ak xar ji ak li ñuy wax muy tànn di ak li nga xam ne mooy jëmmi ngooñ mi lenn lu ci nekk njariñ yoo xam ne suñu borom def na ko ci sëñ Baye Cheikh macha allah sëñ Mbacke Lo ginnaaw bi nga xam ne leeral nga ñu gerte li ko dugal Sénégal waaye ba njariñ la am si Sénégal naka la ko mag ñi daan jëfandikoo ba ñun ñi topp yoon woowu noonu di koy bay kon sëñ Mbacke Lo macha allah ñu ngi la si jaajëfal bu baax a baax waaye kon ba tey dañuy dugg si dëgg-dëgg li nga xamante ne moo waral émission bi mooy njariñul gerte li ak lan nga ñu si mën a baaxee may ñu ko si comme ni ñu ko baaxoo defee si gàncax yi jot a def si émission yëpp sëñ Mbacke Lo ba tey ñu dellusiwaat sunu laaj rek lan mooy njariñu doomi gerte ak lan nga ñu si mën a may. jërëjëf sëñ Baye Cheikh xam naa buñ ñëwee ci njariñu doomu gerte xaaral ma jël benn fii ci naaf bi sax comme nii nga gisee nii mooy jëmmi doom bii sëñ Baye Cheikh li mën daa bëri lool boo jëlee jëmmi doom bii kese nii rek nga baxal ko di naan ndox mi dafay réglementé tension day dindi suukar bii nit ñi kii mooy jabeti di nañ ko bàyyi xel te di ko jël ko di ko jariñoo bii nii ñu jël ndox mi di ko naan waaye nag nii lay mel moom doo ànd ak doo jël xol li lii rek ngay jël nga baxal ko di ko naan day defar tension day régler tension ba mu normal moo xam yow mi yor te moom nag secret bi ci suñu borom dëxëñ mooy yow mi yor tension buy yéeg yow mi yor tension buy wàcc yëpp boo ko jëfandikoo day régler sa tension ba mu normal bokkut ak yeneen yi nga xam ne dañuy yéegal am yoo xam ne dañuy wàccee comme lu mel ne sump xam ne yii day yéegal yii dañuy wàccee waaye kii nag moom yàlla suñu borom daf koo defal loo xam ne maanaam moom ñaari yëpp lay boole te beneen ba ca tegu it moom mii daa doon lu am solo goo xam ne ki yore jabet su koy baxal di ko naan nii day dem ba mujj gi maanaam jabet ji mën na dem ba bu defee consultat mën nañu ko yow amatoo daray trace suukar moom taxawal suñu baak émission mën naa yem fii ndax yow ñaari ñoo sonal nit ñi di muy jabet ak suukar ak tension moo sonal nit ñi te ginnaaw da koy faj kay émission bu yemee fii la doy na sëkk ndeysaan jërëjëf sëñ Baye Cheikh gis nga yàlla suñu borom bindul deful dara ci asaar te it dafay wax ne doomu aadama lépp lu mu bëgg rek su ma tabbi xa sababan na jug rek sabab lu ju ko sottal ci loxo suñu borom la ne waaye gerte njariñam la kenn munta lim ba jeexal ko ndax boo xoolee tey ji ni ma la ci wax noonu lu lëmbe jamono la moom tension lu lëmbe jamono la moom suukar muy jabet te lii nii lu ci am solo la moo tax gerte ñun fii Afrique ñun ñoo xamul njariñ li dëgg-dëgg di ko jaayee lu yomba yomb mais boo demee ci pays asiatique yi sëñ Baye Cheikh kilo gerte bu la tuddalee na la maanaam ay juróom-2 junni lañ koy jaayee da nga naan déet loolu nan la mën a nekk boo demee France gii rek buñ la waxee ne la ay am na ci yoo xam ne moom bu dee ci CFA bi mi ngi war a toll ci ay juróom-2 junni te ay ngaraam lay doon nag duñ la jaay par kilo de ay te ñoom 5 euros 10 euros comme yu mel noonu te yooyu noonu daanaka boo xoolee fii Sénégal day mujjee xaw a dem ba xaw a bëri te yooyu dafa am solo ñun ñu xam ko bàyyi ko xel waaye ba tey bokk na ci njëriñu maanaam gerte sëñ Baye Cheikh moom gerte boo tojee nii doom bi nii muy jëmmi kii képp koo xam ne da nga amee tétanos ndax xam nga ne gerte day faj tétanos moo tax li muy def ci yaramu doomu aadama moo bëri gis nga kemb bii nii képp koo xam ne dafa amee tétanos na jël kemb gi xool ci lu matum ngëpp mu wut kaas wit wala kaas comme kaas bii nii ñu teg nii rek waaw mu jël ko def ko ci su ko ci defee nii ci kaas bi na ci sotti ndox ba mu paase digg ba nii mu bàyyi ko su ko bàyyee lu mat 5 minutes ba nga xam ne gerte gi yàbbi na ci mu naan ndox mi su naanee ndox mi yéey gerte gi su ko defee moom tension su ko defee maanaam tétanos bi day daal di denc ci moom tétanos dana nekk ci yaram nga gis nit ki mel ne ay sànq lañ day dox ci moom loolu ku muy faral di gaar lu bëri na nga xam ne tétanos a ngi sa yaram te loolu boo ko jëfandikoo da koy dindi ci lu gaaw kon loolu moom ku mel ne Assane ña ngi ferrailleur xam naa loolu moom na koy bàyyi xel bu baax ndax bokk na ci njëriñu gerte moom mi ba tey it moom gerte mi it sëñ Baye Cheikh bu dee ci li nga xam ne moom lu ñu xam le nii rek ci nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy moom gerte mi ci la ñuy defaree diw te diwam dafa baax lool am njariñ lool mën a jariñ nit ñi lool te yow loolu xam nga ci dara ndaxte sunu maam da ko daan defar di nal diw gi muy diwu gerte ak diwu sump te diwu gerte dafa doon lu naturel amul benn effet secondaire yoo xam ne da ciy nekk ndax dafa naturel mais nag léeg-léegi ñu naan la dafa am nii dafa def naa waaye yàlla suñu borom lépp lu mu sàkk nga jëlee ko ci ndey ji jëfandikoo ko na nga ko war a jëfandikoo du am benn effet secondaire bu muy def ci nit moom diwu gerte diw gu ama am solo la ci nit te boo koy jëfandikoo da ngay gis ne yemut ak yeneen diw yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la
ba tey sëñ Baye Cheikh moom xollit yii saabu yi ngay gis ñu koy jëfandikoo lu ci ëpp ñu ngi koy liggéey ci xollit yi kon gerte dafa bëri ay njariñ. xollit yi dañ si defar saabu xollit yi ci la ñuy liggéey ay saabu. saabu yi ñuy sangoo saabu yi ñuy sangoo xollit yi lañ koy liggéey te yemu ci xollit yi rek de xollit yi li mu man moo bëri na produit yoo xam da koy sëñ Baye Cheikh moom gerte mii boo ko jëfandikoo ba nga xam ne yow nit ki jàppe nga ne yow say mbir jeexal nga ci li ci des jeex na su boobaa nag jur gi na la nag kaay ñu jël ci suñu wàll ñu defar ko mu doon ràkkal ñu jël ràkkal jooju di ko jox jur gi ñuy mën a am soow ndax ràkkal day tax jur gi di am soow kon gis nga gerte njariñ li mu am dafa bëri nit ki da ciy jariñu jur gi da ciy jariñu waaye yow nga soxlawaat jur gi man cee jariñuwaat te it ñu daal di dellusiwaat ba tey ci li nga xam ne moom gerte ay njariñam sëñ Baye Cheikh gis nga tey jii nii koo xam ne da ngay dem di faral di jël ay butéel yi nga dem ñu lay defal ballon te nga bëggoo ballon ñu la koy defal del jël gerte kemb gii di ko lekk soo jël gerte kemb gii di ko lekk dana la marloo te foo toll da nga naan di naan diir ngir nga am yaram day yomb ndax nit ndox moo koy doxal te booy lekk gerte bu yàggee da nga mën di naan lu bëri te ndox nag dégg gu ma fu ne day wàññi doomu aadama dara kon sëñ Baye Cheikh njariñ li bëri na lool ñu wàcc foofu sunu kàddu macha allah Serigne Mbacke Lo si kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko si njariñu doomi gerte waaye xotti waaye rawat na wax na si ñaari am solo muy diabète ak tension mbokki jamono ji ñu toll loolu moo sonal nit ñi kon nan góorgóorlu bu baax a baax noonu mu ko waxee ñu jëfandikoo ko noonu suñu borom mën nañ see defal tawfeex ndax kat xam-xam dafa làqu rek waaye moo ngi fi li ñuy faj jege nañu lool kon nañ si góorgóorlu bu baax a baax te ñu ñaanal suñu Mbàkke bu baax ndax lii muy def am na solo lool waaye gerte kon ndeke nekkul saaf ko di yëy noonu ndeke amul njariñ loolu dong ndeke loolu moo gën a néew si li nga xam ne moom lay jariñ doonam aadama mooy saaf ko di yëy googu classe Xaadim Kay gi nag jàpp na ne moom gerte moom yëy rek kon moo nekk noonu Serigne Mbacke Lo kon dañuy dikk si li nga xamante ne tamit mooy xobi gerte ndax gerte am na ay xob muy ngooñ mi waaw mën nañ ko tuddee ngooñ mi kon ngooñ mi mooy xobi ak yax yi léegi lan mooy njariñu ngooñum gerte moom yan njariñ ndax am nay njariñ jërëjëf sëñ Baye Cheikh xanaa li ma ciy dool rek mooy kànjeen yi ak siiseen yi ak mbayeen yi borom sant yu metti yi mbayeen yi maanaam soo xoolee nii ak ñi sant jayeen yi ñoo dàq lekk ceeb ñoom moom xam naa li may wax dana leen arrangé ndax boo xoolee gis nga moom gerte gi nii tey jii ci la ñuy defaree tiga-dege ci la ñu toggee yenn togge di ay maafe ak si ñoom yooyu noonu xam naa ne bëgg nañ ko lool mbayeen yi moom yitteel na leen lool kon gerte moom wax dëgg yàlla ay njariñam dafa bëri waaye ba tey bokk na ci sëñ Baye Cheikh ngooñum gerte ngooñam mi yaakaar naa éleveurs yëpp danañ ko bàyyi xel ngooñum gerte lu nit mën a yar faawu da nga ko jënd ndax jënd ga mooy boo yoroon sa jur di leen jox yeneen xont it faaw da nga wut ngooñ ngir sa jur mën a suur wala boo ko defee sa jur du mën a suur ndax du diseere wu moom ngooñ nag kenn ku ne xam ne amul benn mala boo xam ne danaan duma lekk ngooñum gerte ndax ngooñu gerte bu dee dafa tooy ba ci muus yi sax dañ koy lekk xam naa tool bi laataa ñu koy dékk sax am na muus moo xam ne day faral di jaar fii nii léeg-léeg dama koy gis dama koy gis waa muus bu joore ni jëm ci tool bële dama koy gis léeg-léeg bu jaar nii da ngay gis muy jàpp kii bi di muy lekk ci ngooñ mi maanaam bu tooyee da koy lekk moom muus da koy lekk waaw te loolu it dafa mat a bàyyi xel beneen ba ca tegu muy fas muy mbaam muy gëléem muy nag ñoom ñëpp ngooñ mi dafa baax ci ñoom ndax daf leen di suural dañ lay wax ne fii ñu toll nii sag jur bu xasee ba lekk ci ngooñ ba suur diiraan noor bépp loolu bi bu jeexee ndax loolu 3 weer la noor 3 weer diiraan noor bi jeex ba ngay duggaat nawet sag jur du ci loof waaye bu suurul ci diggante bii te profité jox ko ci ngooñ ngir mu jàpp ba fii ak kii bu xasee ba dugg noor day loof balaa yegg nawet loof te ngooñ mi njariñ li foo ko takk wees na ko tey jii nii soo yoroon sam xar di ko jox muy lekk nga koy xont yëpp faaw nga wut ngooñ jox ko ndax ngooñ mi moom lay lekk di ko duññ mooy boo gisee mu dem ba toog di ko mel ne luy yàbbi di lekkaat sàq mi kooku muy def ngooñ mi lay duññ bu dul ngooñ mi du mën a diseere wu te lim lekk du rees bu boobaa am jur gi sax mën naa faatu moo tax ngooñ suñu borom da cee def secret yoo xam ne sëñ Baye Cheikh foo ko takk wees na ko waaye xam naa ne dañ koy yemale foofu rek ba beneen neen incha allah ndax njariñu gerte moom foo ko takk wees na ko wax dëgg yàlla ndax suñu borom ni ma ko waxee sànq rek bindul dara ci asaar te it xam-xam moom nañ ne soriwul dafa làqu waaye nag lépp it suñu borom mi ngi ko jagle doomu aadama ndaxte li am solo te am solo mooy waxallama aadama lasmaahu kullaha la suñu borom wax te loolu mooy njariñ
asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Baye Cheikh. macha allah sëriñ Mbacke Lo si li nga xamante ne mooy ngooñum gerte waaye li nga xamante ne mooy njariñam waaye li nga xamante ne mooy mala yi ni ñu koy jëfandikoo ak ban njariñ la am si ñoom am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëriñ bi kon nag mbokk yi moo nekk noonu seen émission gàncax gi te noo ñëwoon si tool yi nekk si liggéey bi rek ñu gis ne ngooñum gerte am nay njariñ sëriñ Mbacke Lo bëgg see baaxee mbokki jullit yi ndax moom li ko suñu borom may am na yéene mbokki jullit ñëpp daal siy jariñu yàlla na ko suñu borom doolu leen dëgëral kàttanal ko ba yéenam jooju mat waaye sëriñ Mbacke Lo yan kàddu ngay dénk mbooleem baykat yi wala yan kàddu ngay dénk ñi daan bay jekk-jekk bàyyi am mbay pour ñu gën see sóobuwaat gën see góogalwaat ndax mbaykat mel ne lu am solo la waaye lu barkeel la ndax ñu gën koo bàyyiwaat xel bu baax a baax yooyu yan kàddu nga siy dénk mbokk yi ñu gën koo fonkaat daal. waaw jërëjëf sëñ Baye Cheikh dénkaan bi moom mooy bay dafa barkeel bay dafa am solo bay da nga ciy am àdduna am ci yàlla ndax da nga dundal suufu sunu borom si te mag ñi dañuy wax ne mbay mi nga bay ba noppi ne për mooy maanaam dara topp la ci lépp naax saay nga jàpp ne dafa naax saay nee nañ mbay moomu ca nga gën a mën a amee yàlla kon bay nii ñu def nii xam nga suuf si dundal gi ñu ko dundal jeqarti ko loolu day tax suuf si day dal tey jii saa yu tawaatee suuf si day daal di noyyiwaat nokkiwaat ba du mas a explosé ba ci toq-toq ndox yi ñu faral di gis mu koy def loolu lépp bokk na ci liy tax suuf siy dund suñ borom deful dara ci asaar nit ku xam ko wala nga bañ koo xam te loolu noonu xam naa ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu gëstu ci wàllu xilmu nu jëm ñu sori ci danañ xam ne loolu njariñ li foo ko takk wees na buñ gisee Sénégal gi li ci ëpp suuf si yëngutu jafe fi mooy bay gi ñuy bay suuf si ak di ko jàqar bi muy dund looloo ko sabab kon loolu rek dafa jaroon sax bu doonul meññat min ci ab sax ñu di ko def ndax ñu mën a dund ñun ndax sunu dund mën a ñëw beneen ba ca tegu nag nga daal di jël benn doom bii nii nga suul ko dañuy wax ne baykat moo gën a gëm yàlla ndax lii nii suuf si wow nga jël lii def ko ci biir toog di xaar yàlla loolu ku gëmut yàlla doo ko def kon baykat bokk na ci ñi gën a gëm yàlla sëñ Baye Cheikh te loolu yi nga suul ba noppi toog dem xaar yàlla suñu borom ñëw nga joxoon ko benn mu jox la loolu nag mooy li mu wax ci sourate Baqara sappa sanaabu la fii kulli sanbulatin mi'atin habbatin wallaahu yudaa'ifu liman yasaa su ma juumee ngeen jéggal ma ko nga xam ne loolu dafay lu ama am solo benn pepp ngay dugal suñu borom jox la lu mat téeméer loolu ak barkeel foofu la mën a yem beneen ba ca tegu it may soññee ci ne nañuy dem ci tool yi ndax am réew la koy suqali mooy la ñuy dunde ñu ni ko bay te li ngay bay di ko dunde mënut a yem ak leneen mooy tax dund gu yomb waaye bu dee looy dunde da nga koy jëggaani bu boobaa yow sa dund yaa ngi dund wereyaan mooy gii gis nga li bàyyi si xam nga kii moom dundul déewut kii mooy wereyaan dundul déewut bu boobaa nag du naat du mel na mu war a mel te dund taxasus lay doon te loolu lan moo ci mën a muccal nit mooy ñu fonk mbay kon mbay it buñ ko yemale ci mbayum nawet rek waaye nañuy def mbayum noor ak nawet ndax loolu bokk na ci liy indi développement ci am réew te loolu mooy taxit am réew mën a développé ci lu gaaw a gaaw nga mën a bay di dunde bay di génn di jaayaat ñeneen ñi te loolu li ñu ko mën a may rek mooy ñu farlu ci mbay mi beneen ba ca tegi li ma xam ne it maa ngi ko ci wax it mbokki sàmm si nañu dimbale baykat yi bu baax ndax fii ñu toll nii ak dafa sew te diggante sàmmkat ak baykat suñu borom atte woon na leen ci diggante jamono yi yonente yàlla Daawud nga xam ne boobu sax alayhi salaatu wasalaam ñëwut ba mu demee ca diggante yonente yàlla Daawud ca la leen suñu borom atte woon ca doxin wa nga xam ne borom jur ga demoon na ruur tool jàmbur yonente yàlla Daawud jël jur ga jox ko borom tool ba daal di wax borom jur gi na ko jëlal tool bi ndax yow yaa ko yàq loo ci amaat baax na bu yàqoo it nga perte waaye yonente yàlla Suleymaan ca xikma ba ak ca xam-xam ba ko suñu borom jox dana woon su ma ko man day ni sama bàyyi ni ma atte bu ma fa newoon man du ma ko attee ba wax ja yeggee ca baayam lan la baayam wax léegi yow nan nga xalaat mu ne ko man de bu doon man la damay jël jur gi jox ko borom mbay mi mu di ko toppatoo mbooleem fi mu ko yàqale ba fi ñuy defaree mbayam lépp lu ci judd lu fa judd rek ma jox ko borom mbay mi mu moom ko waaye nag borom jur gi bu defaraatee borom mbay mi ba mu yegg fa mu tollaatoon mu dem juram dem ku ne dem suñ borom ne atte boobu moo gën a maanu kon daal atte ba ca gën jox naa ko yonante yàlla Suleymaan loolu lépp nag ngir mu bañ a am mooy nga bañ a jege toolu jàmbur di ko ruur ndaxte tool moom du fekk kenn jur mooy fekk ji yow mi yoru jur di sàmm ngal la ragalal yàlla da nga xam ne ni nga bëggee sa jur gi borom mbay mi noonu la bëggee am mbayam coono bi nga ci daj borom mbay mi coono boobu la ci daj ndax day dagg nelaw bàyyi léppam ñëw xam nga tey jii nii tool bi nii mel bu fekkoon ak jur jekki-jekki dugg na fi da koy def rek boo ko jéggalee da nga ko jéggal te yàlla tax waaye xam na ne sa alal la yàq te nag wax dëgg yàlla almaalu saqiqatu ruux alal dafa sax ci xolub borom kon nag
li nga xam ne nit ki dafa sax ci xolam mu di la moytu ngir bañ laa yàqal yow it nga ñëw fekk si ko yàqal ko loolu moom àq la joo xam ne bu la ko baalut ëllëg yawmal xiyaam mën na indi jafe-jafe te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sulmu zullumaatun yawmal xiyaamati wal iyaasu billaah yàlla ci yàlla musal sëñ Baye Cheikh ñoo ngi jégalu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf macha allah jërëjëf Serigne Mbacke Lo si leeral yu am solo yi nga xam ne yaa ngi ko doon leeral di ko dénk seen mbokki baykat yi waaye di ko dénk seen mbokk yi nga xam ne ñoo yor wàllum sàmm gi kon loolu mu leen mujjee dénk nag moo si gën a ëpp solo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax kii bay dafa metti ki dagg ay yitteem bàyyi léppam jël xaalis bi mu dajale woon lépp daal di koy réussir si bay léegi si toog di si xaar yàlla suñu borom léegi yow nga ñëw daal di koy yàqal daal di wut lépp bu noppee moom du xam kan la du la gis xamul la xamaanu la nga jàpp ne day yem fii déedéet du fi yem de ëllëg yowmal xiyaam incha allah rabbi fa la lijjanti ba nekkee te foofu moom yaakaar naa moom kun na fa nuur ba mu ngaa yor fa sa morom jul àq amut baale suñu borom dana jéggal de waaye doomu aadama foofu du doyal bay baale ndax loo fa yor da nga koy xeeb bëggaat leneen kon nan góorgóorluwaat bu baax a baax sàmmanteeg àq yooyu bu baax a baax a baax a baax a baax gën a moytandiku bu baax a baax a baax ndax jur gi li ñu siy lekk nii du dara lu tuut lañ say lekk yooyu gàddul la si àq gu rëy rëy wallaay boo demoon si mboy gi mën nañ faa xiwlu bu baax te mooy gën a barkeel kon mbokki nañ si góorgóorlu Serigne Mbacke Lo dañ lay jaajëfal bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal la jàmm di la ñaanal gudd fan ak wér mucc ak mucc di la ñaanal xéewal ak taysiir di la ñaanal suñu borom doole laa sàmm yokk xam-xam bi bu baax a baax ba yéene ji nga am pour partager li nga xamante ne mooy lii nga xam ni ndax lii ngay wax nii maanaam dafa yombul ndax bari na ñoo xam ne xam nañ ko dañ ne muut li tax ñu xam ko dañ ne muut mooy dañoo bëgg ku leen woo jëflante ñoom si wàllum xaalis ñu wax la si ñu jox la si ay secret kon waaye yow nga ñëw di ko def te yàlla rek tax ngir jariñ si mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñi nga xamante ne ñoo bëgg lu baax ak bëgg a jariñu kon suñu borom yàlla na la si doolee kàttanal yàlla na la dëgëral waaw kon nag mbokk yi nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax ndax moom mi kat kilifa la sëtu seex la waaye doomi seex la kon nag moom ab seex la seex bu mat seex sax ndax si nga xam satuloo ngaabu dafa liggéey Sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam mu yebal ko ngaabu mu sanc ko turu ngaabu li muy rëy rëy sin am satuloo moo ko sanc def li mu def ngaabu macha allah rabbi waaye tamit moom mi Sëñ Seexloo di waajuru waajuram Sëñ Seexloo doomi di taawu Sëñ am satuloo Sëñ Seexloo moom juraa Sëñ Seexloo Baay Faal Sëñ Seexloo Baay Faal moom ñu bari xam nañ ko miin nañ ko Sëñ Seexloo Baay Faal tamit moom mi moo ko meññi kon kilifa la kon bu wàccee boppam bay def lii rek bëgg na mbokk yi jariñu bu baax a baax nit nag day am solo ñu xam fan la bokk di xam kan la xam naa beneen yoon sa dañ si indiwaat leeral yu gën a yaatu mbokk yi kon moo ngi noonu émission bi nag dañoo xaw a bett tey rek moo tax ñi defee ko nii ñoo ngi leen di tuwal bu baax a baax mbokki internet te leen jaajëfal di leen ñaanalaat jàmm di leen gën a safoo yéen ni ngeen ñuy safoo ak ni ñuy bàyyi xel ñoo ngi leen di gën a safoo di leen ñaanal yéen bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooy partage vidéo yi ak di ko sem ak di ko si ak ki nga xam ne sax daa dugg ba yam si seetaan ko semut partage wu defu dara sa kooku ñoo ngi koy sant di ko gërëm ndax lu mu bon bon sax bàyyi na xel wala jariñoo si na si dara kon daal mbokk yi moo nekk noonu di leen jox dig daje ba beneen émission seen émission gàncax incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf seen émission gàncax gi ak Serigne Mbacke Lo lépp lu leen lënt ci gàncax rek fii ngeen koy amee ak Baye Cheikh Lo Bichri kon nag émission baa ngi noonu ci Bichri Ngabou TV Ngabou Xam-Xam TV abonné leen